léegi buñ taxawee foofu. waaw nit ñi it bëgg nañu xam. waaw ñeneen ñu dul ñoom bëgg nañu xam. li lay filmé adduna da koy seetaan. lan ngay mën a layalee ñàkk julli maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw foofu laa jëm si xam nga yàlla nee naa la julli yàggul dama laa déparé julli fa mu jógee. dama laa déparé ni la julli yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ doon sujootal. ci aadama lañ doon sujoot te ña ci doon sujoot ña nga ca ba tey wàccuñu kon digleeg yàlla waruñu koo dog. sujoot googu daa war a continuer. mais tamit comme loolu boo ko waxee yenn borom xam-xam mën nañ ni la aqimu salaat wa atu zakat aqimu salaat ni yàlla moo digg julli. dama lay ñëwal xam nga nee naa la dégg arab rek taxul nga dégg yàlla xam nga borom Touba kenn daa julleem man nangu naa ni moom nangu nañ ko ndax teg nañ ci bët ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañuy inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. dëgg la julli daal day dàq caay-caay. sëñ bi moom amul ak caay-caay. dëgg la waaye caay-caay ci nit lay nekk. dëgg la voilà dëgg la. diggante jeewal. ak kokki ak ndar. sëñ bi julliwul jeewal. dëgg la ñaari raka. dëgg la ñaari raka yooyu. wecc na bépp xare bu yonente Musa xare ak malaaka ya mu àndal keroog la waa ahlu badar soo ko xam ni kañu yàlla doon wax ni xam naa lu ngeen xamul ñu ngi koy soog a gis dinaa la ko wax fi ni mu leeree. malaaka yi ba leen bañ ne yàlla yow yaa ngi bind ñoo xam ni tuur dara lañ fi nekkee. dëgg la yàlla def leen ni xam naa lu ngeen xamul. dëgg la malaaka yi di observé dem ba yàlla ni leen kii mooy dernier yonente bi mujj a ñëw mooy kii malaaka yi gis yonente ba tuur dara malaaka yi dal seen gémmiñ waaye ak taaliba tax ñemewu ñoo wax. dëgg la. malaaka yi ñëw nañ ba daal. waaye borom Touba bind na ni moom la kii yëpp yàkkati léegi ay samini laahi inda jeewale. malaaka yi borom Touba bind na ni ñëw nañ jeewal. waaye bañ ñëwee jeewal keroog laay soog a gis mbootum salaata tanxaa anil fahsaa yi keroog tubaab bi ak caay-caay gu mat sëkk la ràngoo waaye keroog ñaari rakkaa ko duma. kon julli googu man nangu naa ni tanxaa anil fahsaa yi. jullee ngi noonu. wax neex na waaye dégg gu gën a neex de. foofu nag ci diggante boobu la bind asiiru mahal abraar yi hiina asiiru wasana ida hiina ka hunaka asiiru foofu ñu bëri dañ ci naan ànd naag labraar ya génn ci maam Cheikh ñi ma dégg ñuy firi yëpp buñ neen abraar la àndal te abraar nañ ci jublu mooy yonente ba ak yeneen yonente ya duñ ci boole maam Cheikh waaye nit da nga koy wax li ci njëkk li bëtam mën a tege. déet maam Cheikh dafa demoon. maam Cheikh doo nga ànd ak moom ginnaaw fas yi mu waroon ci lu bët mën a tege kon bu nee assiru maal abraar yi nañ nangu ni maam Cheikh ay premier abraar bu bët mën a tege ca ña mu àndal. soo ko indi keneen. Baye Seydina waxtaankat yi dañ ni Cheikh Ibrahima Fall demul bureau ba ca Ndar. moo ànd ak sëñ bi ci jeewal tubaab bi muy egg si jeewal maam Cheikh dong la fa fekk ña toppoon sa ginnaaw dañoo dagg leppaas ni ko sëñ bi ñaanal ñu pënd bi ak poussière bi mënuñu ko fee xaar kooku la ñuy waxtaane tey moom guddi gi moo waral mbir mi. Sidi Ibrahima Fall. guddi nag. Amar Fall àdduna nag guddi la. Birame Jigéen ma ca ngaay. guddi gii guddi la ci biir guddi ndax àdduna guddi la. dëgg la. àdduna guddi la. te ñu soxla fi nooru. ndeysaan muy ak leer gu ñu leeral. dëgg la. nit ñi jàppoon ne alxuraan mooy leer dëgg la. waaye ci ki ko àttan xam ko. te yàlla dañuy ca suratul jumaa mii ñuy waajal. huwa lazi ba'atha fil ummiyyiina rasuulan minhum. yatlu googu nag la ñu war a taxaw. yatlu. waaw. waaw man lu ma ci taxawal. yatlu alayhimu. wa yuallimuhumul kitaaba. wal hikma. waaw léegi nañ jéem a détaillé. diggante ayaati yi sakihimu ak kitaaba kon kitaab bi ak ayaati laa yi wuute nañ. déedéet. wuute nañ de. waaye jàng ak waxoon na leen ca tàmbali ga. ni jàng ak jàngat. waaw lépp waaw yow yaa ngi gis. jàng ak jàngat ñun dañuy jàngat. léegi nag sakihimu. wa yuallimuhumul kitaaba. wal hikmata. ni la wa in kaanoo min xablu la fii dalaalin mubiin nee naa damay bañ ñuy xuus ci arab yi muy jël suñu temps ndax ummatu olof a ñuy ngën a déglu. wa aaxiree minhum lamaa yalxaqu bihim wa huwa al-aziizul hakiim
daat ni nag ñeent yooyu yatloo alayhimu ayatoo wayu sakihimu wayu xalimuhumul kitaaba wal hikmata ñi doon dégg fadlullaahi yàlla moo lim nee na ñeent yooyu ku ko am nga fadlullaahi ku ko amul yëgal ne amoo fadlullaahi mooy yatloo alayhimu ayatoo da ngay am prise de conscience bu ànd ak leeru yàlla soo ko amee bu duggee ci sa xol mu dox teggin sa digganteeg yàlla ak malaaka yi ak jaamu yàlla yi mooy tax nag nga mën a xam lii téere bii ñuy teg loxo di wax mooy tax nga mën koo dégg soo amul yooyu boo jàngee téere bi doo ko dégg soo jàngee téere bi nag soo fekkoon nga am ko te jàngoo téere bi nga ñëw ñu nëbbulee téere bi day dellu ca la olof di wax bu feebaree nopp ya koy déglu day wér ndax nopp ya dafa am ngëneelul yàlla. dëgg la loolee mi ngi wàcc ba tey. léegi macha allah. wala xikmata nag moo lay jox xarañ googu. moo lay jox xarañ googu yàllaa ni na kon saalika fadlullaahi ñeent yooyu mooy ngëneelul yàlla. dëgg la waaye dañuy de. wallaahu sul fadlil asim boo yemee ca ñeent ya tardé de. gaa yi raw la. doo dem da ngay mel ni masalul lazina umiloo tawreeto. yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax nag wallaahu sul fadlil asim ñeent yooyu ngay jël nag wute ko yàlla ndax am yàlla ci boppam nag mooy ngëneel lu rëy li moo tax mu ni wallaahu moom yàlla. waxul wallaaha. wallaahu moom yàlla sul fadli moom mooy ngëneel lu gën a kawe ñeent yee alxasim gën koo màgg. borom Tuubaa ni lam yan uni ma ba anillahu fadlan wa laa ilaha illallahu jaayante naa li ma jaayante ak yàlla dootuma jublu ñu ni ko loo jaayante ak yàlla mu ni fadlan di ngëneel di ñeent yooyu ndax moom la solol yonente ya wax naa ko sànq ci bopp soratu jumaa la ñuy dëgmal waaye nag ak sirul laa ilaha illallah muy kennal yàlla jaayante naa ak yàlla ba mu jox ma ko waaye soxlaatuma ko dëgg la ñu ni ko noo koy def mu mel ni loolee la jël nag ñaar yooyu dañoo soppiliku def jëmm moo tax Serigne Mouhamadou Fadal Mbacke dafa taxawee ñeenti place yooyu moo tax bi mu tuddee soorol bi maam Seeraay ma Fall ndax xool na ko ba xam ni kii mooy siru laa ilaha illallah ndax kennal yàlla ñëpp a ngi koy def ginnaaw Ahmadul Xadim ni mu kennale yàlla kooku romb ne nit ñu njëkk ak ñu mujj. dëgg la waaye ñiy toppee la ñuy xool ndax ñoom malaaka yi nañ leen yàlla waxoon nañ topp aadama. dëgg la. te yàllaa ngi fi mënoon leen ni topp leen ma bàyyi aadama. dëgg la kon toppekat yooyu ndax mës nañ cee gis ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ci kennal yàlla. maam Cheikh Ibrahima Fall ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall da ngaa bokkaale sëñ Touba. ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall da ngaa bokkaale sëñ Touba. maanaam jàpp nga sëñ Touba jàpp leneen. leer na. léegi man ndax nag wax ji xëy na mën nañ ko nangu. ngir dan ni maam Cheikh Ibrahima Fall lu njëkk mu ñëw kër sëñ Touba. waaw mokkal na alxuraan lool. waaw dégg fiq lool ngir moo bind Jazbul Murid. waaw am alal lool. waaye daaw ta wax aaya day laajte bañ na ko. moo tax sànq bëgguma woon a xuus ci aaya yi. mënoon julli lool. waaye nee na loolee lépp da ko siyaaree sëñ Touba nag ko jox laalaatul dara gannaaw ba mu jébbaloo sëñ Touba loolu la ko sëñ Touba digal. mooy bokkaalewul. dëgg la moom nangu na ni julli baax na moo tax mu topp ki daa ko julli. dàqul julli. ki daa ko julli ñu njëkk. xamoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu bëri. jàpp nañ ne aj maaka da koo war da doon jàngale aj maaka wàcc na ko. yonente bi mooy Seydil Kawnayni da doon jàngale aj maaka. la ilaha illallah. dinaa ñëw àggale ci soratu Anfaal ba. maam Seera Fall dafa ñëw pour xeetali jaam ñi laa waxoon. gis nga toppin wi ñu toppee borom Touba ba mën a am Touba. mën a am xel koom am lii. toppin woowu laa ni maam Seera Fall ko ci indi. dëgg la. ku képp kuñ fii raamal. ci murit gi. ameel nga njukkal maam Seex benn li jot nag mooy nga fësal ko wax ko ca kaw. soo ko mënul nga nëbb ci suuf ni jara am maam Seex Ibrahima Fall boo ko deful alali jàmbur nga yor. ndax kat yàlla kat jara am maam Seex Ibrahima Fall. jërëjëf borom Touba. jërëjëfati borom Touba. jërëjëf nag waxi olof la. dañ ko war a tekki mooy jërëjëfal borom Touba moo jërëjëfal. jërëjëfal borom Touba. léegi kon jaaraama tamit jara am. maam Cheikh ku nekk ku njëkk ak ci mujj soxla woon nga am ku mel ni maam Cheikh. xanaa xamoo ku fu mës a woote sa woote deltu ginnaaw ñàkkoon a am ku mel ni maam Cheikh moo ko waral. la ilaha illallah.
bala maa jàll damay def entre parenthèse ndax dafa am ñu ma dégg. waaw dafa am ñu ma dégg. ñu naan maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw ci borom Touba. turu ceddo la tuddoon. te mooy yeb sa xànc. te yeb sa xànc. turu ceddo la xanaa déggul olof xam nga fekki nañ sànq jara jëfal. ak jara am. ak jara làkkoo. jara nag. maam Saliou Fall la jara làkkoo. moo tax ñu séddee ko Daaru Xafoor. moo tax borom Touba ni hamdan li rabbi xaafiri san bi la naa. moom lu mu wax yàlla da koy soppi jëmm wàcce ko. borom Touba waaw. dinañ ñëw foofu. ndax xam naa ni du fi xaj. liñ soxla lépp ni nga ko waxee mënuñu ko waxtaanee ci genn guddi. waaye lépp daal lu ñuy wax dañ koo bëgg a layal ci alxuraan. maam Cheikh fonk jullee tax mu seet ki dàq julli. te julleem day duma ña jàkkaarloo woon ak xare Badar. borom Touba nee na su ma dajoo woon ak ñoom ñaari rakkaa laa leen di duma. ndax ahlul Badar ñëwoon nañ xare Badar. waaye gis nañ dara tuuru foofu laa tolloon sànq. waaye biñ ñëwee jeewal la ñuy soog a xam ne ñoom ahlu Badar la ñu yàlla doon wax ni xam naa lu ngeen xamul jëmm ji yoo taxoon ndax ñun foogoon nañ ni biñ ñëwee Badar biñ ñëwee jeewal la xewoon Badar ay xew waaye jëmm ji daa mel ni moom la ñu yàlla doon wax. malaaka yi lii lañ wax keroog jeewal. da nga ubbi parenthèse. ni da nga dégg ñu naan maam Cheikh Ibrahima. waaw yëpp sa xànc foofu laa jëm si. dinaa fa ñëw. dañ fay ñëw continuer. waaw damaa wax jërëjëfal. wax jara am. wax jara lakkoo muy jaraw lakk. kon nangu wula lakk ci yoonu murit naaj wi lakk la nga lakk sa alal ci liggéey yii nii safara da lay lakk ndax yàllaa ko digle yaa ayyuha allazina amano hal adullukum ala tijarati tunjikum min azabin alimin. loolu la ñu bind ca barabu maam Cheikh Ibrahima Fall. yaa ayyuha allazina amano hal adullukum ala tijarati tunjikum min azabin alimin. ñu ni ko yàlla loolu mooy lan mu ni ñëw leen ma tegtal leen loo xam ni ala tijaarati ci seen njaay nii ngeen di jaay tunjiikum dina leen musal génneel leen ci ab tono goo xam ni bénéfice boo xam ni min asaabin alimin dina leen musal ci mbugal mu tar ñu ni ko may ma ñëw ñu ni ko loola lan la waxal ñu ko gaawee ñu ko mu ni tu'minuuna billaahi wa rasuulihi comme tey di ngeen ñëpp gëm ngeen yàlla gëm yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ni ko waaw mun ñu yéen a ngi julli di war a def yëpp mu ni loolu ñu ni ko waaw mu ni ñu am na ñu gën a màgg loolu yàllaay wax de. am na ñu gën a màgg loolu. lu gën a màgg loolu gën koo gaaw ci yéen ndax aatanu leen julli. da ngeen ciy barkeel loolu ñu ni ko yàlla waxal mu ni jaahidoona fii sabilillah bi amwaalikum wa anfusikum saalikum. ñooñee. déedéet saalikum loolee. saalikum joxe sa bopp. wa amwaalikum ak sa alal. koo koy jox ki fi nekkal yàlla atoo laaxa wa atoo rasool woo ñu ni ko rasool nekkatu fi atoo laaxa ñu ni ko yàlla gisuñu la mu ni leen atoo rasool ñu ni ko rasool nekkatu fi mu ni leen wa ulul amri minkum nag bu dajee ku ci naa fekkul say bët rafet di nga xam ni kii moo mën ci jaam ñi moo mën ñu njëkk mën ci mujj mooy borom Touba kooku la maam Cheikh Ibrahima Fall feeñal daal di jël alalam jëf-jëfi diglaat yàlla ba jël doomam jox ko ña fa nekkoon mu ni leen su leen ko defalul noonu def ngeen liw waaye nag ñàkk ngeen li nga xam ni moom la yàlla digle loolu nag lu ca yàlla diggee mooy su ngeen ko defee yaxfir lakum sunuubakum su ngeen koy def bàkkaar wàcc leen képp ku nangoo jël sa alal def ko ci woote bi yàlla te yàlla rek tax wutoo ci ay pay loolu ki la fay bu la fayee da ngeen di tàggoo mu dem nga dem la mu la fay fa nga jëm bu fa matewul boo ko waatee téléphone fekk ñu coupé réseau yi da ngay am problème kon nañ mu dëkkaaleeg yàlla loolu la ñu maam Cheikh woo mu ni yaxfir lakum sunuubakum kon bàkkaar di ngeen ciy set ñu ne ko bu ñu setee ci bàkkaar ndax fa la ñuy yam mu ni déedéet bu ngeen faatoo wa yadxulkum ma dugal leen fii janaatin tajri min tahtiha al anhaaru wa masaakiina tayyibatan saalika fii janaati adnin saalika huwa al fawzul asiim loolay taxe gi gën a kawe waaw foofu yàlla tudd fi julli ku gëm yooyu nag gëm yàlla gëm yonente bi ba taxawe yooyu la yàlla wax lii la la ci warlul
nañ laa biirante te xam ne nit ñee xatal waaye yàlla xatalul lii nag la maam Cheikh woo jaam ñëpp ni leen nag ëllul am di minkum ki fi dàq liggéeyal yàlla ku ngeen jox baax na waaye ki ngeen xam ne bu ngeen ko joxee l'islam avancé ndax Seydina Ibrahima dafa taxawal Makka yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw mu ni ko roy ko ci loolu mu dem fekk al ansariya ànd ak muhajiriin la ñu fekk fa yahood ya ak nasaraan ya ca Madina ñooñu nekk ay volonté foofu nag dinaa fi taxawal ba ñu volonté waa Médine waaw waaw dañoo war a volonté nag ñun waa Dakar waa Tivaouane war nañoo volonté bi leen maam El Hadj Malick fekk see roy ci waa Médine ndax Médine a ëppoon yëfar Tivaouane waaye waa Médine ñoo mujj jaayante ni ko lii ñuy taxawal la ñuy ànd manifester ko ba Médine nekk ville sainte kon loolu dafa bokk ci liggéey bi ginnaaw loolu gisatuñ fi beneen ville sainte bu dul bi maam Cheikh Ibrahima Fall woowee jaam ñi la Touba soog a taxaw yii yëpp soog a taxaw ak Xelkom kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall lan la yàlla daanee la foofa nag mooy loolay taxe gu kawe gi seen mujj ga wa uxraa tuhibbuunahaa nasrun minallaahi wa fathun xariibun wa basiril mu'miniina ndeysaan lii la ñu maam Cheikh mooy loola mooy bégal jaam ña loolu nag dañuy seet ci saayir lu bët mën a tegee bi nit ñi bi nit ñi wuyoo maam Cheikh ci li mu woote ci la képp koo xam ni sa xolub jullit la soog a am mbég ci ni lislaam a ngi yokk rawatina ci soowu jant la yokk barka maam Cheikh Fall yëkkatil ma si kuru laa tuuti ay Fall layla Fall la ilaha illallah Fall la ilaha la ilaha illallah Fall Cheikh Ibra la ilaha illallah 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 Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah jaarama Seera Fall jërëjëf dañu ñëw àggale soratu safi boobu ndax damaa tolloon ci Médine yonente bi sallallahu alayhi wasallam Ibrahima la roy mais ñun ñu bëri jàpp nañ ni Ibrahima tabaski ba tabaski la am te loolu moo nekkoon erreur bu rëy bi daloon waa jamono waaw looloo leen daloon ak ñu rendi xar ma dem ñibbi wër Kaaba ga wër miir ba dem Safa ak Marwa jaabante taxaw ca makaama ma te duñ fa jéem a wut makaama te yàlla wax na nañu makaama da ngeen di roy Ibrahima la mu joxe woon da ngeen di nangoo wut xalifa bu mat xalifa ngeen jox ko seen bopp jox ko seen doom jox ko seen i alal seen i soxla bu ñu bañee ne leen jaral ngeen tàggoog moom lii moo leen di may makaama waaye du wër Kaaba rek ñibbisi képp ku wër Kaaba nga ñibbisi te royoo maam Cheikh ci joxe booba doo dem amoo yoolu aj da nga touriste ji waaw waaw wër miir ba wër miir bi raay ko loolu siyaar la bokkut ak aj fekkoon na nag borom Tuubaa ne kataballaahu tabaaraka wa taala falaa jëm si kataballaahu tabaaraka wa taala yàlla moo bind borom Tuubaa loolu la wax yàlla bind na ñu ne ko ku bind mu ni tabaaraka wa taala ki moom jaam ñëpp ñu ne ko li mu bind mu ni anna baytillaahil araama fee ñuy wax baytillaahil araam néegum yàlla bi man technicien yi du ngeen ma tarfawu al malaykatu ilaa Touba ndeysaan malaaka yi nee nañ ko cas ñu ne ko borom Touba fu ñu ko jëmee mu ni ilaa Touba malaaka yi ñoo yëkkati Kaaba ga ilaa Touba jëma yëkkati Touba wa fiihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak mbootum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ñu ne ko borom Touba fa nga yam mu ni déedéet mu ni mahal aminil wahyi ak mbirum Jibril mi nga xam ni ki ñu woo fii tey Seydina mu Jibril moomee lañ ko tuddee. la ilaha illallah. dégg nga loolu. dara du asaam. déedéet. déedéet. ñu ne ko borom Touba fu ñu ko jëmee mu ni ilaa Touba. wa fiihi rasulallah. mu ni ilaa Touba lañ ko jëmee mu des nag loolu ku ko attanul nan lay war a mën a demee. waa léegi ndax wax jooju it xëy na dañ ci tofaat beneen bayit rek. waaw nga dugalaale ki ci wax jooju. waaw tawaafu. kullu man alayhi ankara. waaw indal ilahi. waaw wan nabi. waaw lam yushkara. waaw képp ku dem di aji Màkka. waxuma la bañ Serigne Touba. waa bañ la yow mii te tegu ko fenn jarul muy aji. ku ma bañ man yow mii jarul muy aji. te tegoo ko fenn lu dul danga ma xool rek bañ. waaw ku iñaan lu dugg àjjana waxuma la xam nga sëñ Abdou Aziz da baax dafa defoon fii seere su rëy ni man daal natt naa natt ab julit laa fas yéenee doon tey ak ëllëg te xool naa ni wax dëgg yàlla borom Touba lii mu wax booba bayit yii la jàng. bayit bi. waaw bayit yii am na katabalaaw tabaraka wa taala ni borom Touba lii mu wax gëm naa ni du sosal yàlla gëm naa ni gënuma koo ragal yàlla ndax li ko yàlla jalal ñëpp teg nañ ci seen bët. dëgg la bu waxee loolu rek am na. ñun nag nan la amee lañ bëgg a wax teg ci baar.